asalaamualeykum mbokk yi seen mbokkum jullit moo leen di nuyu Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou di leen balu àq tey sàkku ci yéen wala may yalwaan ci yéen wala nu ma ko mën a amee rek sàkku ndimbal ci yéen ndax duma ko war a jox kenn ndigal waaye jullit bu ne sañ naa sàkku ci moroomu jullitam nag wala mu ñaan ko ndimbal mbaa mu yalwaan ko kon maa ngi yalwaan mboolem jullit yi waaye rawatina nag ñu yaakaar Sëñ Tuubaa ñu ñaan jëme ko ci sunu bokki jullit ya nekk Iran ñi nga xam ne dañoo daara alxuraan ñu jàng alxuraan def ci tawassul ci suñu borom ñaanal leen ñu am ndam te mucc ñi ko mënut it luñ mën ci alxuraan ñu def ko ndax addu'a silaaxul mu'min nun kat liñ ci man mooy ñaan rek amuñu doole duñ leen jàppalee amuñu kàttan buñ leen jàppalee waaye nga nay julli nag mooy ñaan kon jullit yëpp buñu àndee ñaan rek sun borom mën na leen cee fekk ba dolli leen dimbal ak yërmandeem ba ñu am ndam kon maa ngi koy sàkku ci bokki jullit yëpp ñu yor daara ñu wàcc ay alquran kaamil yu bëri sellal ko te ñaanal leen ci ñu maa ne def ay dog salaatu ala nabi guñ man baax na waaye allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan tunajjina biha min jamiil ahwaali wal aafaat kooku man junne yoon wala ñetti téeméer fukk ak ñett wala téeméer loo ci mën rek baax nga yéene leen ko ñaan def tawassul ci salaatu googu wala geneen salaatu goo man ñun taalibe Sëñ Tuubaa itam ku ci man loolu yi boo ko defee ba noppi boo ci mënee dolli xasidek farij bi jaahil Mustafa an ummati Sëñ Tuubaa tënke ko fastajaaba lahum rabbuhum farij bi jaahil Mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka za min qummati ak xasidek rabbi bi maa yashrahu azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi xad lajaa ak xasidek man kaana aduman lillahi la ko sëñ bi tënke mumitu kuffa man tawajjaa bi dur kooku man lim bu man rek mu def ko boole ko ci ñaanal suñ bokki jullit yooyu yi yàlla dimbale leen kàttanal leen sàng leen mbalaanam suturaam ba seenub sag du sàggiku seen sutura du xottiku ba lañ bëgg ñu am ko yàlla musal leen ci noon bi noon bu bon boobu yi nga xam ne noonu bu lislaam la di xeexal islaam yàlla musal leen ci te may leen ndam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam